5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu ñu tàmm tànn ñu duñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. di journaliste bi Pape Alé Niang moom la mu xamle muy wax ni sax moom dafa demoon rek ca benn restaurant daal di fay ànd ak rek ñaari tout tànkam yile ci noonu nag ma ngay waxtaan ak ñoom waaye itam daal di leen rek wax la ko daloon ci biñ ko daal di rek dencee ca kaso ba comme li ñuy waxee rek dëgg bu nekk ci gémminu xale yi lay génnee nee na sax ci noonu ka ca gën a tuuti sax moo ko laaj rek ni ko papa lan moo waral rek ñu daal di lay tëj ndax yow doo sàcc te doo bandi kon lu tax ñu daal di lay tëj moomee lam ko tontu sax ni ko dinaa la yóbbu rek ci sa nijaay Macky Sall moom dina la daal di tontu rek ci laaj bi nga xam ni moom nga ma daal di laaj kàddu yi nga xam ni nag Guy Marius Sagna daal dina ko yëkkati moomee mu ngi xamle ni sax daal di nay rek interpellé maanaam wax ak gouvernement wu président Macky Sall bile jëm rek ci ñetti nag laaj la daal di samp rek bu njëkk bi mi ngi ko daal di jëme rek ca convocation bu ambassadeur bu Tunisie fii ci Sénégal ak tamit kaddu yu ñaaw yi nga xam ne nag seen njiitu réew ma daal dina ko yëkkati ngir dàq rek africain yi foofee ca Tunisie ñaareel bi mujj àddu rek jëm ci licenciement arbitraire yi nga xam ne nag compagnie sucrière sénégalaise maanaam usine bi defar suukar daal dina koy def rek lu toll nag ci juróom fukk ak ñaar liggéeykat yi fa nekk nag ñu xëy suba rek daal di leen a dàq te xamuñu lan moo ko waral daal di nay àddu itam ci tirailleurs sénégalais yi nga xam ne nag dañ leen faatoon foofee ca Thiaroye ci atum 1944 te loolee xamuñu sax ba tey lan moo ko daal di waral moom itam Guy Marius Sagna ñetteel bi nag muy daal di wax rek lu jëm ci li nga xam ne nag diiru ñaari at a ngi nii foofee ca EMAP muy industrie boo xam ne rek Baba Diaw moo ko daal di moom rek décision yi ñu jëloon rek yooyee ba tey daal di waxuñu ci dara jëm ca liggéeykat yi nga xam ni juróom benn weer rek lañ leen amal ci payoor te dañoo xëy suba rek daal di leen dàq te xamuñu nag lan moo ko waral la